gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu leen ziar leen fàttali ni yéen a ngi seen canal Galsen Tube ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube ki leen koy defal comme ni ngeen ko xam ne Pape Mor Lo vidéo yi ñu leen koy defal en wolof comme d'habitude tey nag dañuy ñëw ci loi 80-20 ñu gën koo xam ci loi de Pareto loi de Pareto nag boo gisee ñu ciy ñëw tey mooy njëriñ bu mu am ci nu mu mën a améliorer seen canal YouTube xam naa dina la jaaxal sax maa ngi wax ci loi de Pareto ñëwal la ci YouTube mais boo seetaani vidéo ba mu jeex fin bi di nga comprendre li tax ma indil la loi 80-20 muy loi Pareto. loi Pareto dafa nekk loo xam benn italien moo ko trouvé woon ci 19e siècle bi xaw na yàgg tuuti quoi ci 1800 et quelque moo am seetlu bu mu def ci àdduna bi mu gis ni dëkk boo dem ci àdduna bi ñi fa ñàkk parce que foofu la démarré parce que recherche yi dëkk boo dem ci àdduna bi boo jëlee population bi ñi fa alal ji nekk ci dëkk bi ak richesse bi nekk ci dëkk boo dem presque 80% wu richesse wala ressources yi nekk ci dëkk bi 20% ci population bi ñoom ñoo ko téye seen loxo 80% ci population bi ñoom ñooy dundee 20% ci économie dëkk bi ce qui fait que 80% ci population bi dañuy nekk dans le besoin duñu am alal duñu am ay ressources dañuy ñu si bëri dañuy ñàkk 20% ci population boo dem ñoom ñoo ñi nga xam ni koom-koom bi ñoo ko yor loolu xaw ko jaaxal mu defee neen dëkk bi mu ko doon seetlu la parce que seetlu dëkk yu bëri ci Europe la def études yi Italie ay France Belgique Angleterre après mu gën a yaatal affaire bi mu xool ko ci yeneen dëkk yu gën a bëri mu gis ni même chose bu nekkul exactement 80-20 mu nekk par exemple 75-25 wala mu nekk 85-15 toujours daay day nekk chiffre boo xam ne dafay jege 80-20 mu 80-20 boobu nag boo ko xoolee après ñu bëri ginnaawam jël nañ ko def ci ay gëstu xool gis ni effectivement Pareto loolu mu xam ni seetlu woon na ko ci remarque bu mu defoon ci ressources yi ak richesse yi boo xoolee dëggate yoo nekkul ci ressources ak richesse yi kese même ci entreprise yi même ci ni ngay doxale même ci sa dund même ci sa vie de couple même ci sa liggéey lépp boo xoolee noonu la d'ailleurs am na boo xoolee par exemple am na ñu si dem ba déduire si ne boo xoolee toujours boo yoree sa bibliothèque wala sa armoire yére boo xoolee bu dee da nga am sa yére boo calculé mu nekk 100 yére boo xoolee 80 yére yi moom ngay sol ci 20% ci sa temps boo xoolee 80% ci sa temps ci lu ëpp li ngay sol 20 yére kese nga ciy sol ce qui fait que toujours da nga am yére yoo xam ni day mel ni ñoo la gën a neex ñoom nga gën a bëgg ñoom ngay ëpp looy sol ba dañuy dem bay màgget am yére yoo xam ni ñoom nga jëndoon bu yàgg ñu nekk bees ci sa armoire léeg-léeg nga am benn yére boo xam ne boo ko jëndee mu bees benn yoon nga koy sol doo ko solaat ci sa dund ce qui fait que toujours boo génnee sa armoire yére yëpp 80% wu yére yu bees tàq lay nekk 20% mooy nekk yére yi nga xam ne presque ñoo ëpp lu ñu leen di fóot ñu mu gën a pousse foofu tam boo demee ci say dàll noonu la 20% ci dàll yi nga am mooy ëpp moom ngay sol 80% ci sa temps waaw boo xoolee 80% ci sa temps boo xoolee 20% dàll ngay sol. am na benn société États-Unis société américaine boo xam ni daanaka étude Pareto yooyu si lañ basé wu ba créer seen business muy benn société boo xam ne doon yëngu ci affaire moquette paillasson yi ñuy teg ci buntu néeg yi ak buntu kër yi di ci fomm sa tànk ba ngay dugg ñoom comme dañ ko doon liggéey ñu commencé étudier affaire boobu phénomène boobu parce que ñoom tam après dañu def seet ñu gis ni moquette yi nit ñi di lal seen kër yi boo xoolee 80% espace ci moquette bi mooy màgget muy en général nit bu lalee moquette néegam wala salon fi muy jaar boo xoolee entrée salon bi wala néeg bi fi muy jaar couloir yi muy jaar soxla doxi soxlaam ñëwaat ba ci salle de bain bi wala contournement lal beeg yooyu foofu en général buy màgget mooy màgget mais li armoire bi tegee li lal bi tegee ak li nekk ci côté armoire côté lal yi day bees même ci tapis ñi lal tapis si seen néegi noonu la boo xoolee nit bu lalee tapis si néegam tapis bi fiy usé yàqu 20% ci 80% ay kese mooy yàqu parce que 20% ci espace néeg bi foofu la ëpp sa tànk yi fu muy jaar ce qui fait que 20% ci tapis bi moom mooy usé wu tapis bi su wanee ba koy laal di ko changer da ngay gis ni 20% ci tapis bi moom moo xoosu dagg moquette mais li si des nga day bees moquette noonu société boobu si lañ basé wu ba di jënd moquette yi nga xam nit ñi dañ koy laal di ko sànni di ko récupérer bokk di ko récupérer bu ñu ko récupérer li baaxul ñu dagg ko li baax yi ñu koy coupé waat ay paillasson di ko jaayaat nit ñi ñu koy utiliser ci comme di ci fomm seen tànk bi ñuy dugg mu nekk loo xamante ni mën ko appliquer fépp ci sa dund boo xoolee par exemple tey ci sa dund sa journée boo xoolee boo jëlee journée bi sa 24 heures yi 20% ci journée bi en général kese nga siy def loo xam ne am na njëriñ
boo xoolee 80% ci temps bi ci sa journée li nga ci def boo xoolee du la apporté wu la benn njëriñ mun nga def taxaw seet nga xool bi nga yeewoo ba ngay tëdd nga xool li nga fi def loo xam dafay am impact ci sa diine am impact ci sa côté économie am impact ci sa santé boo xoolee 20% ci say action lay nekk li si des yëpp ay futilité lay nekk ay affaires yoo xam ni amul sens te doo xam sax lu tax nga def ko des fois boo xoolee ñi nekk ci internet bi wala ci réseaux sociaux yi noonu 20% temps bi ñuy def ci internet kase moom la ñuy utiliser pour mu amal leen njëriñ ñu xool dara lu am njëriñ wala visiter site bu am njëriñ wala xool vidéo bu am njëriñ wala lire article boo xam da leen di jëriñ mais 80% wu seen temps bi ñuy def ci réseaux sociaux yi ak ci internet bi en général ci lu leen amul benn njëriñ lañ koy passé mu nekk loo xam la boo ko xamee daal presque mën na la dimbali lu bëri ci sa dund parce que booy def par exemple looy def rek nga sóoraale ci loi 80-20 daf lay dimbali ngay jéem a concentré wu ci 20% yi pour mu dominer les 80% nga transformer boo mënul transformer 100% lépp au moins nga renverser la tendance nga jéem a fexe ba 80% ci sa temps amul la njëriñ 20% yi nag comme mënoo si dara moom mu nekk noonu parce que 100% sa temps moom dafay xaw a jafe mais renverser tendance moom farata la léegi ci loolu nag ñu bëri bind nañ ci ñu bëri def nañ ci ay vidéo ñu bëri def nañ ci ay conférence borom xam-xam yu bëri théoriser nañ ci boo demee ci Google comme ni ma la ko waxee nga tapé loi 80-20 wala loi de Pareto di nga ci gis ay documents di nga ci gis ay livres di nga ci gis am ñoo xam sax nañ ci bind ay livres di nga ci gis ay vidéo ay conférence lu nekk di nga ko si gis mais mu nekk principe boo xam ne principe bu am importance la te Pareto bi mu ko tuddee ak ñeneen ñi nga xam ne topp nañ si ginnaaw gëstu ko dañ ne phénomène la boo xam daal dafa am mais lan moo ko kenn mënu ko expliquer lu tax mu demee noonu léegi li nga si mën mooy yow boo ko xasee xam nga jéem a concentré wu ci sa ay objectif maanaam yaa ngi par exemple liggéey léegi liggéey bi ngay liggéey comme ni mu am ñu ngi ko defee ci ay entreprise ñu xool par exemple société commerciale la moo xam dañuy gis ni 20% wu xaalis biy dugg ci entreprise bi 80% wu xaalis biy dugg ci entreprise bi 20% wu marchandises yi ñoom ñoo koy générer 20% wu employés yi ñoom ñoo koy générer comprendre nga 20% wu xaalis biy dugg moom la 80% wu marchandises yi di générer ak 80% wu employés ce qui fait que boo xasee loolu boo ko xasee maîtriser da ngay xam léegi sa énergie fan nga koy focaliser. léegi nag ma ñëw ci li tax nag mu intéressé no ci formation comment gagner de l'argent sur YouTube bi nan ngeen def ba gañ xaalis ci YouTube loi Pareto bi ñun nan lañ ko mën a utiliser ci li ñuy def nii muy YouTube ndax foofu objectif bi yëpp loolu la woon loi Pareto ma leen ni pour ngeen xam ko parce que lépp li si aju mënu ma leen ko wax dama leen jox rek ay quelques indices li si des il faut nag ngeen di def ay recherche parce que nit tam boo nekkee ci dara il faut da ngay gëstu da ngay ñeme gëstu dafa baax il faut ngeen di dem ci internet tam di gëstu li nga xam ni ay borom xam-xam wax nañ ko wala def nañ ko wala bind nañ ko boo demee ci internet bi boo tàppee loi 80-20 wala loi de Pareto di nga ci gis loo xamante ni dina la yëpp mais li ñu ci intéressé mooy pour mu wax leen ko ngeen xam ko wax leen tam ngeen gëstu ko ak nan ngeen koy appliquer ci seen canal YouTube ni ngeen koy appliquer seen canal YouTube mooy kenn ku si nekk say vidéo boo demee ci analytics vidéo bu nekk nga dem ci analytics am di nga gis vidéo bi source de trafic yi maanaam ñi ëpp ñu seetaan say vidéo fan lañ jógee ci YouTube lañ def ay recherche ñëw wala ci Google lañ def ay recherche ñëw wala ci Facebook nga partage vidéo bi ñu ñëw en tout cas fu ñu mën jógee sa source de trafic mooy sa vidéo bi nga ko defee ci YouTube nit ñi fan lañ jógee ñëw seetaan ko loolu mooy source de trafic bi mooy nit ñi nga xam ne ñoo ñëw seetaan ko source bi mooy fi ñu jógee léegi boo xasee xam source trafic bi nga xool 80% wu ñi ñëw ci sa vidéo fan exactement lañ jóge boo xamee loolu foofu ngay gën a concentré wu bu dee ci YouTube lañ jóge ngay gën a concentré wu ci technique SEO yi nga xam ne maa ngi la ko ci canal bi pour plus de personnes di gis ci say vidéo ci YouTube comme ni ma la ko doon expliqué ci vidéo bi passé ci li nga xamante ni mooy ni ngay utiliser maanaam suggestion vidéo yi pour YouTube di la defal publicité loolu benn la ci technique yi boo flèche bi di génn ni boo ko cliqué waaw flèche bi génn ni boo cliqué ci flèche bi di nga mën a am vidéo boobu wala yeneen technique yi nga xamante ni ku may commencé ba léegi maa ngi la koy jox ci vidéo bi yëpp boo koy appliqué ay techniques SEO yoo xam day tax biir YouTube nga ci gën a am plus de crédibilité ak de vie su fekkee gis nga ni sa source trafic li ci ëpp Facebook la
nga bañati ko négliger vidéo boo mun ci dugal nga partager ko ci sa nga ubbi fekkee amoo ko Facebook nga ubbi Facebook nga ubbi compte Facebook profil bu yem ci profil canal bi nga créé ubbil ko page Facebook après nga ubbil ko tam groupe Facebook bu yem foofu demal xool ci même page ak groupe yi nga xam ne dañuy def même thématique ka yow li ngay def groupe Facebook wala page Facebook yoo xam ne ay kii la ñuy def ay bu dee comédie ngay def exemple groupe Facebook la page Facebook boo xam ne day def affaire comédie foo defee nga am lu mu bon mën ay 10 pages wala 10 groupes yoo xam ne dafay partage sa vidéo ñeneen nit mën ko gis mu mën leen intéressé fekkee da ngay def vidéo parce que nga yor magasin cosmétique produit cosmétique yi ngay jaay nga ci ay vidéo di ko présenté vidéo boo def nga dem ci page Facebook yoo xam ne dañuy wax ci affaire mode affaire beauté nga koy partagé exemple yu mën naa la citer exemple yu dul jeex mais yow secteur bi nga yëngatu daal secteur boobu wëral ci Facebook page yoo xam ne loolu la ñuy def nga ko fay partagé su fekkee Twitter la kazalika bu fekkee Instagram la kazalika sa source trafic fu mu jógee rek li ëpp li ñuy seetaan sa vidéo nga xam fi ñuy jógee nga concentré wu foofu affaire bi bu ko defee tam vidéo yi nga xam ne defoon nga ko tam paase tamit nga koy ñëw di ko partage tam ci réseaux sociaux yi fi nga xamante ni fa nga ëppee nit ñu lay seetaan bu fekkee tamit da nga ñëw ba léegi ci analytics nga jéem a xool zone géographique bi nga xamante ni ñu ëpp lu ñuy seetaan say vidéo mun na la wax say vidéo yu si ëpp Sénégal la wala say vidéo li ci ëpp France la bu dee nga def vidéo yoo xam ne peut-être dafa concerné ak affaire France moo xam daal lu si munti nekk mais dina la indil moom zone nit ñi nga xamante ne ñooy seetaan say vidéo ban zone géographique ban dëkk ci kii bi ci planète bi lañ ëpp lu ñuy jóge di seetaan say vidéo su ko defee ngay gën a defar vidéo pour ñooñu voilà 80% sa vidéo yi ngay sóoraale ci ñooñu pour xam ni foo la ëpp ñuy jóge ñuy seetaan say vidéo kon ñoom ngay war gën a servir parce que ñi source trafic nga xam ne te ñu tuuti la doo ci concentré wu comme li ma la ko waxee da ngay jël 80% ci sa temps ci sa effort ci sa énergie nga concentré ko ci 80% wu fi nga sa ay nit di jógee zone yi ñuy jógee ak tendance yi ñuy jógee même si analytics ba léegi mën nga xam sa vidéo yi ñi nga xam ñoo ko seetaan ban tranche d'âge lañ nekk maanaam analytics ba léegi dana la jox yow sa vidéo bi nga ko defee ñi ko seetaan entre 18 ans ak 20 ans wala 25 ans la ñu am entre 18 ans 45 ans entre 20 ans 40 ans entre 25 ans 35 ans lu ci mën di am YouTube moom dina la ko indil si analytics yi loolu boo ko xamee tamit sooy def vidéo nga sóoraale ci loolu booy defee nga sóoraale man kat tranche d'âge bi ba bii ñoo ëpp lu ñuy seetaan sama vidéo kon su may def ma sóoraale loo xam ni day méngoo ak ñoom méngoo ak seen style méngoo ak seen langage pour ñu gën ci gis seen bopp ëpp lu bëri lañ la si mën a wax du jeex li idée bi daal mooy pour nga xam ni loi Pareto bi mën nga ko utiliser ci YouTube muy même boo xoolee par exemple tey nga xool dugg sa canal nga xool am nga par exemple 20 vidéos 30 40 50 1000 yaa xam am nga 2 5 yaa xam nombre de vidéos yi nga am nga jël sa vidéo yëpp benn bu ne ngay xool benn par benn nombre de vues nga gis am na benn wala ñaar wala ñetti vidéo yoo xam ni am nga si par exemple 5000 wala 10 000 vues que bu dee canal bu ndaw wala bu moo xam wala boo xam ne am nga ci 1000 vues wala 2000 vues wala 500 vues ngay sa yeneen vidéo yi yaa ngi am yi ay 50 vues yi ay 20 yi ay 30 yi 0 vues yi 1 vue nga xam ni kon vidéo yi nga xam ne am nga ci 1000 2000 3000 4000 vues moo gën a dox yeneen vidéo yi boobu lan nga si doon wax nga xool vidéo yeneen yi ba xam bu fekkee vidéo yi nga xam ne da nga am vidéo boo xam ne dafa am par exemple 50 vues am vidéo boo xam mi ngi am 5000 vues te yow mu nekk même chose nga doon traité ñaari vidéo benn bi da nga def benn comédie rek nga def te comédie yépp mu leer la neex na nga xool kon titre yi lan mooy seen différence ba tax vidéo bële fu ko nit ñi gis rek lire ko cliquer ko ak bii lu tax nit ñi cliquer wuñ ko nga xool miniature yi maanaam photo bi nga xam ne mooy feeñ bu vidéo bi nekkee ci YouTube nga moom la nit ki njëkk a gis pour mën a dugg si vidéo bi nga xool image yi lan mooy lan ban différence lañ am nga jéem a liggéey si loolu vidéo bi nga xamante ne mi ngi dox am na vues yu bëri toujours li nga ci xam dajee fes nga gis nga ràññee nga ko ngay jéem a appliquer même technique ci yeneen vidéo yi pour moom mu wàll leen jikkoom exemple voilà pour résultat yi nga mën a am fii nga mën ko am fële technique bi loolu la loi 80-20 noonu lañ koy appliquer mooy toujours da ngay xool 80% ci sa nombre de vues yi ci yan vidéo lay jóge ngay concentré wu ci vidéo yu mel noonu si lépp ci sa temps ci façon vidéo yooyu te xam ne mooy vidéo yi la ëppal njëriñ loolu mooy li nga xamante ni moom lañ leen mën a wax ci loi Pareto li ci des nag comme wax nañ leen ko xam naa du ñàkk si yéen ñoo xam ni xamoon nañ ko déjà mais peut-être moom ñoo xam ko parce que àdduna moom leen looy wax rek ak lu mu munti nekk rek ñi nga koy wax ak mbooloo ñi ngay waxal dina am ñoo xam ne xam nañ ko ba pare dina si am ñoo xam ne tam xamaguñ ko woon xam ko mais lu ci mën di am su fekkee yow xamagoo ko woon nga dem def ci ay gëstu nga xam di nga ko mën a utiliser ci sa propre intérêt
loi Pareto mën la jëriñ ci sa canal YouTube parce que noonu lañ koy def mooy da ngay xool toujours boo defee nga bañ a perte temps ci def vidéo yoo xam ne nit ñi duñ ko seetaan bañ a perte temps def vidéo yoo xam da nga ciy sonn monté ko defal ko toog sonn jafe ba te doom ay vie nga concentré wu ci li nga xam ne moom la nit ñi gën a bëgg ci yow li nga xam ne moom la nit ñi gën a bëgg sa canal nga jël 80% ci sa temps ak sa énergie nga def ko foofu su ko defee 80% wu résultat yi da nga koy am au lieu de muy nekk tendance 80-20 da nga koy renverser def ko 20-80 voilà loolu la. loi Pareto bi daal tey mooy li nga xam ni moom laa leen indiloon tey ci Galsen Tube ci seen canal bi nga xam ne mooy comment gagner de l'argent sur YouTube naka ngeen def bay gagner xaalis ci YouTube te vidéo yi ma leen koy defal en wolof loolu laa leen indiloon tey. di la demande su fekkee da nga bees ci canal bi abonné woo ko woon ci canal bi la demander c'est très simple comme ni mu génne fii rek bouton rouge mi ngi suuf vidéo bi boo cliquer di nga abonné boo paree nga cliquer ci cloche notification bi pour confirmer abonnement bi te itam activer itam cloche bi. pour vidéo yu bees yi ñuy dugal automatiquement dana koy indil notification li si des mooy vidéo bi di ñëw dinaa ñëw ci wax leen nu mu tëtti njëriñu titre vidéo waaw titre vidéo kese laay def vidéo bi ñëw titre yi ngeen def seen vidéo nan ngeen koy defee ba muy booster seen vidéo ba muy indi plus de vues waaw parce que titre dafa nekk farata parce que ñu bëri bu ñu duggee ci YouTube bu ñu gisee par exemple tey kii bi ba pare bu ñu gisee miniature ba pare titre bi la ñuy lire automatiquement waaw bu leen titre bi intéressé wul wala titre bi kiiwul ñu dem ñu wàccaat xool beneen vidéo voilà na ngay fexe nag ba say titre vidéo ak sa miniature mu correspondre mu defoon nañu vidéo ci miniature vidéo boobu boo ko gisee seetaan nga cliquer flèche bi léegi titre bi ak miniature bi titre moom nan nga koy liggéeyee ba nga xamante ni ku lii sa titre rek cliquer sa vidéo ak tam sa vidéo yi nga defoon bu yàgg te peut-être loolu xamoo ko woon ni titre yi am na nu ñu ko war a transformé nan ngay mën a demee ci benn vidéo bu ne nga dem nga changé titre yi parce que tamit vidéo boo xasee dugal mun nga si defar ay modif du boo ko dugalee rek jeex na non non soo ko dugalee amul ay résultats du ko supprimer da nga ciy def ay modification noonu ngay def pour am ay résultats noonu la affaire bi demee kon maa ngi leen di sant di leen gërëm ci seetaan bi ngeen doon seetaan di la wax rek ni su fekkee ni abonné ko comme nga abonné ci canal bi tey di la ñaan tam nga partager ko ci réseaux sociaux yi voilà parce que tamit dañuy bëgg ñëpp jot si comme ça lu ci ay nit ñi gën a jot canal bi gën a am doole gën a am ay audience ñuy gën a sawar pour def ay vidéo tamit pour ñi nga xam ne ñi ngi perte temps ci internet ñëpp mën a jël seen temps boobu utiliser ko si loo xam lu utile la muy defar canal YouTube defar ay page Facebook defar ay compte Instagram Twitter yooyu yëpp pour mun di defar contenu ak blog ak yëpp defar contenu di ko def ci internet bi di mën a am ci monétisation publicité yi au moins temps bi ngay def ci internet mu nekk du nekkati pertement comme loolu moo ko tax a jóg ñu lay ñaan képp koo xam ne yow xam nga ko yaakaar nga war na mën a ubbi canal YouTube mën a def comme yow ñu lay ñaan nga partager vidéo bi mu jot si wala nga envoyé ko ci WhatsApp bi yaa xam fu mu mën di nekk rek ba mu jot si mën ko seetaan kon ñu lay sant ci loolu di la si gërëm di la jox daje comme ni ma la ko waxee ba vidéo bii di ñëw ci li nga xam ne mooy titre vidéo spécialement vidéo spéciale ci titre vidéo yaa ngi leen sant di leen gërëm di leen jox daje kon ba fan yi incha allah rabbi jërëjëf. boo cliquer ci fii ci bouton bi G wi boo ci cliquer rek mu génn la bouton bi ngay abonné nga abonné su dee abonné nga ba pare nag abonné nga ba pare cliquer vidéo bi nga seetaan ko mooy vidéo bi ñu mujjee dugal moom it ay mbir a ngi ci ay tips ak ay secret.